ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julliti mbokki Sénégal mbokki bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen di wàcce ñëpp seen wàccuwaay di am mbégte kontaan tamit di ñëwaat ci yéen te di rafetlu tamit seeni wax yu rafet lépp tamit bu baaxee yéen la ak yéene bi ngeen am ak kóolute bi ngeen am ba di ñu woowaat di ñu wax tamit di wax ne tamit ñuy ñëw rek ci ngeen laajte woon ndaxte am na ku laajte woon ne pour di leerlu maanaam ki nga xamante ne bëgg na bàyyi sàcc ki nga xamante ne mu ngi sàcc te neexu ko dem na ba bëgg koo bàyyi. am na tamit ku laaj woon tamit ki nga xamante ne am na ku laaj woon tamit ku bañ sàcc dikkal la maanaam ku bañ sàcc ñëw sa kër ak lan ngay def loolu tamit dinañ ci ñëw incha allah. ak ki nga xamante ne am na tamit ku laaj woon tamit maanaam ku bëgg jëkkër naka lay def loolu tamit dinañ ci ñëw. ak ki nga xamante ne tamit day gént di fàtte loolu tamit am na ñu ko laajoon bëgg na lépp lu mu gént rek bu yeewoo mu xam lu mu doon pour mu bañ ko fàtte waaw. ak ki nga xamante ne tamit am na ku laaj woon tamit ki nga xamante ne yor na xale bu jigéen yor na doom te doom ji mënu koo téye doom ji amul arrêt day dem rek du fanaanal jamono ji léegi ni mel maanaam bu bëgg koo téye dëj ko ba du demati ci yi nga xamante ne neexu ko ci yëfi caaxaan te buy dem fekk farata lay dem lépp am na ku ci laaj woon dinañ ci ñëw incha allah. di leen jaajëfalaat rek te di wax ne ku bëgg a bàyyi sàcc maanaam dangay wut xeetu gumba xeet yi ñuy yor danga koy wut nga bind ayatul kursi nga bind ayatul kursi ba mu jeex nga def ko aaya nga raxasee ko xeetu gumba bi xeet bi nga raxasee ko ba aay lépp ba xeet bi dajaloo. léegi nga ut saabu biñ sangee néew léegi fekk da ngay sangu saafara bi ba pare boo sangu saafara bi ba mu des nga ci desal nga boole ko saabu biñ sangee néew nga boole ko ak aaya bi nga koy raxasoo. loolu incha allah ku ko def dina bàyyi même bu fekkoon liggéey nekk ci moom sax dina bàyyi ndax ayatul kursi di dindi liggéey su boobaa yàlla dina ci def saafara incha allah ci kàttanu yàlla dina ko dimbale ba mu bàyyi sàcc. xeetu gumba ngay ut nga bind ayatul kursi ba mu jeex boo neex nga bind ko benn yoon boo neex nga bind ko ñetti yoon képp ko seetaan déglu ko jox naa la ci ndigal. nga raxasee ko xet bi ba xet bi daj nga sangoo ci nga wut saabu néew nga koy raxasoo boole ko aaya bi di ko raxasoo même bu aaya bi saafara ba jeexee saabu bi mun koo denc nga koy raxasoo. nit mun na ut saabu néew sax moom kese di ko raxasee ay doomam fekkee bañ na ñuy jël ndax jël moom kenn xamut ndax ci biir néeg lay commencé dem ci biti. ñu wax ne rek ki ñu laajoon loolu sa vidéo mooy noonu incha allah yeneen yi dinañ ci ñëw. ñu ngi jégalu tamit ci dog-dog bi mais incha allah yeneen yi des dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.